ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب. maa ngi sant sunu borom julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Xaadim Rasul sant jullit yëpp di sant mag yi lislaam yi ci Sénégal yëpp bàyyi ñu kenn tàmbalee ci Cheikh Omar Foutiyou ci Limaamu Laay ak ñi ci diggante bi ñëpp ñu ngi leen di gërëm yàlla yàlla fayal ñu leen di wax ne ñun la yàlla def ñu jëw ñu kër sëriñ bi te jëw liñ moom dara lu kii soññee rek dan la yàlla del fay yi di leen jiit donga yi nag moom wax dëgg yàlla ñu leen sant di leen gërëm ndax luñ leen soññ lu ne ñaga ca ma ngi sant ñëpp gërëm ñëpp góor jigéen mag ak asalaamaaleykum. waaw tabaski moom njàngat mu rëy da ci am ndax ñu bari xamuñu lan mooy tabaski tabaski bu ñu ko jaaran ci yoon bu sunu borom tabaraka wa taala yónniwuloon am xar bañ joree Ismaila kon nag ni tey tabaski du xumbe nii kon kenn ku ne da ngay xool ci sa njaboot ci boo gëmee yàlla koo war a tëral rend ko waaye nag sunu borom daroon seet Ibrahim ba xam fan la ngëmam toll bu mu gisee fu ngëmam toll dëgg-dëgg mu nar a rey doomam Ismail mu daal di koy yónnee am xar mu jóge aljanna lii mooy tabaski te yàlla rek tax yàpp yu nag yàlla moom soxlawu ko deret ci sax soxla ko waaye dafa soxla ñu tuur ko ngir gëm yàlla gi nga xam ne moom la Ibrahima wax muy dëgg ci moom moo tax mu yónnee ko xar moom kon gëm yàlla googu rek mooy tabaski leneen di ci tabaski yére yeeg ceeb yiñ ci boole yëpp dara du ci tabaski boo bokk ci tabaski dañ ko cee boole rek waaye ren gi am xar mu jag moo xam ne mu baax la mu yaa xam ne mu toll waaye na wér te mat juróom ñaari weer lii mooy tabaski nga def ko rek te yàlla tax loolu rek mooy tabaski waaw gëm yàlla googu ci moom la yàlla jàngale ci tabaski ndax am sa doom dem ba màgget amoo doom nga am ñaari doom yàlla na reyal kenn ki loolu lu mat a bàyyi xel la ndax Ibrahima dafa wax ne man gëwuma kenn ku dul yàlla mi bind lépp mu ne ko nag sa gëm googu nag dinaa la ci natt ba xam li nga wax dëgg la am déet mu am bis rek mu ne ko dama bëgg nga reyal ma sa benn doom bu ñuy wax Ismaïl mu daal di koy wax Ismaïla mu ne ko man bu fekkee yàlla moo la ko sant dinaa ko muñ mu dem ci soxna si mu ne ko bu fekkee yàlla moo la ko sant dinaa ci ànd ak yow bañ ko defee nag ba noppi cant gi ñuy wax sant yàlla ñeenti cant yi nga xam ne dafa tase ci sunu borom muy Jibril moo jëkk sant yàlla Jibril li mu sant yàlla mooy sunu borom tabaraka wa taala def na Ibrahima kat sant naa ko mu rey doomam te gëm gi nga xam ne moom la wax bu fekkee dëgg la dinaa ko wutal am xar boo sàgganee rek yow Jibril ba Ismaila ñu rey ko dinaa la folli ci malaayka yi duutoon doon seen kilifa Jibril daal di firi juróom-ñaar fukki junni yi laafiya daal di téye loxo bi daal di dem aljanna jël fa am xaaf daal di ko indi wutal ko Jibril daal di sant yàlla Ismaila sant yàlla Ibrahima sant yàlla soxna si sant yàlla mooy sant yàlla yi ñeent lii moo tax sant yàlla ab jullit daa war a sant fu mu toll tax ku santat ko ne rek da ngaa wér moo tax cant googu lu mat a bàyyi xel la lii mooy tabaski kon noo ngi sant ñëpp gërëm ñëpp tabaski nag caaxaan amul kenn ku ci am wàll ay bàjjan ak ay fàlle rek amul wàll saraxe rek moo ci am ak lekk ak denc. waaw discours boobu moom dañ ko koy yóbbante bis bu yàlla sakk ndax ci kilifaam lay jaar muy sëñ Muntaxa wala képp koo xam ne yaa ngi fi yaa fi nekk xalifa moo koy yebal ndax ba mu fi dalee ñëw ak léegi lem mat ñeent fukki at ndax fanweeri at yi topp na ndax nun ñi wax dëgg yàlla daanaka fi leen ko fekk wala no tase fi donc 1991 man laa jëkk ànd ak moom julli fii te fekk naa mu julli fi bi genn ak julli kon loolu sëñ Galas yàgg na fee ñëw boobu takkagut sax soxna kon noo ko ñaanal mu yàgg fi loolu tamit li mu jottali nag dañ ko jottali loo wax yàlla la ak yonente bi ak Serigne Touba ak gaa yu baax yi lu mat a bàyyi xel la bëggante soppante di dimbalante lii mooy dëgg-dëgg julli waaye sëgg ak sigi rek taxu da doon julli
ni mu ko waxee rek noonu rek la yan yàlla yàggal ko fi lool mu yàggal fee fekk bu jaay si ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla may ko wér di ko sant di ko gërëm kontaan nañ ci loolu lool kontaan nañ ci taalibe yëpp nag mag ñeeg ndaw ñi ñëpp lañu kontaan ndax taxawaay bi ndax ku fi ñëw doo leen xeeb ku fi ñëw doo xeeb ñi nga xam ne ñoo saytu kër Sëñ Tuubaa rawatina mag ñi nga xam ne Sëñ Galas ne ñoom lañu war a jëkk sant ñoom ñi xelaat lii ba andi ko fi rawatina ndaw ñi nga xam ne bi ñu ñëwee itam gis nañ ci seen bët ñu teg ko fi mu war a tega daal di wàcce mag ñi fi ne defati ñu dara dama leen daan wax naan léegi da ngeen góorgóorlu de ndax bu doxee yéen la ñuy wax bu doxut yéen la ñuy wax kon yéen ndaw ñi yéen a yore lépp léegi ñun suñu wàllu wéy na kon jërë ngeen jëf yàlla def leen ay mag yu am xaalis mag yu wërsëg jaay si ne ma sallallahu alayhi wa sallam sant ñëpp ko ñoom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu